seetal. salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi tey nag mbégte bu mag laa am dalal suñu gan bu màgg bi nga xam ne moom jarul ma koy présenté waxuma la dëkk bi rek waaye adduna bi yépp ko xam Mariama dalal jàmm ci suñu plateau bi. waa Aïssa maa ngi lay remercier bu baax ci invité bi nga ma invité maa ngi profité tamit di nuyu mbokku téléspectateurs yépp. woo koy Mariama man récemment laa découvrir say jaar-jaar mu nekk lu ma soxal loolu moo tax nag ma invité la fii tey pour nga mën ko partager ak mbokku téléspectateurs yi. waaw Aïssa comme ni nga ko waxee rek loolu moom day doon li nga xam ne dama ciy sawar loolu. waaw Aïssa man bi may am juróomi at ci la sama yaay ak papa gaañu ci benn accident ci noonu nag sama maam moo ma yar mu yar ma na xayaat bu rafet mu xamal ma àdduna jàngal ma lépp waaye surtout togg moom da doon defar ay jus. Mariama du dégg nga li ma la wax tey moom yow yaa koy defar ma xool ba xam. ci noonu nag bi may am juróom benn at boobu mën naa togg façon togg boo xalaat jus yi tamit bépp façon jus boo xalaat mën naa ko defar ma sawaroon ci loolu waaye taxul woon tamit dama doon jàng ba yàlla def ma doon xale bu jigéen ma am 17 ans ci nag lañ ma mayee borom kër sama borom kër bi tamit mu nekk góor bu baax ñuy dund bu neex ba yàlla def foofu ak at suñu famille bi daldi yokku ñu daldi am ñaari seex yu góor mu nekk mbégte bu màgg ci ñun ñaar jamono boobu bokku na ci lu ma gën a neex ci sama dund ñuy dund bu neex sama borom kër saa yu yeewoo mu dem xëyi ba guddi jot mu daldi ñëwaat waaye benn bés ma yeewu ñu ne ma sama maam dafa gaañu mu metti ma loolu ndax man moom rekk laa xamoon fu ma tollu may jooy waaye yàlla def sama borom kër mu nekk nit ku baax mu may defal di ma jàppale di jàppale xale yi ba yàlla def ma tàmbali delluwaat ci nit ñi waaye li ñuy wax rekk moom it ñetti fan topp ci benn bés muy xëy ba benn bis daldi koy mbëkk ci noonu nag ñu yóbbu ko hôpital mu nekk fa ay fan ñu indiwaat ko ci kër ga waaye mu feebar bu metti mu tëdd luy mot at ci at boobu ñu jaay ci suñu kër ñu jaay lépp lu ñu amoon mu jëntal bi doonu ma woon sa am lu ma togg garaba bi doonu ma woon sa am lu ma ko jëndee ba yàlla def moom it mu jaaxi fa mu nelaw mu nekk lu metti mu nekk jamono bi nga xam ne mënuma wax mettit bi fan la tollu ma jaaxle ma wéet xamatuma nu may def man ak sama ñaari doom yi nga xam ne at rekk ak lu topp lañu am te man musuma liggéey awma matuma dara waaye ci laa toog ma waatee ma ne sama doom yi su soobee yàlla duma leen musa bàyyi ngeen di xiif walla ngeen di mar même bu fekkee damay xar suuf si di ci dugg dinaa ko def waaye duma leen musa bàyyi ngeen tumuraankee ci nag laa toogee di xalaat lan laa war a mën a def benn solution rekk laa gisoon awma woon benn expérience musuma woon liggéey ma daldi dem uti liggéey ci benn kër ma fay liggéey mu nekk liggéey bu metti ñu may teg lu diis ma koy muñ amul coono bu ma dajul ci kër googu façon coono bu ne ñu teg ma ko ñu ma fay tuutil di ma teg lu ma metti di ma wax lu ne waaye su ma toogee xalaat sama njaboot bi ma bàyyi ci ginnaaw ma gën a góorgóorlu daldi fàtte lépp waaye bi weer bi deewee ki ma jël ki bi mu ñëwee lii de la ma wax. ay waaye ndaw Samba may wax na ngay toog sama chaîne bi ma tegoon sama commode bi yow yaa ko jël xamal nekk sa salaire bi fukki junni ak juróom laa la waroon fay waaye 10 000 rek laa lay jox te dàq naa la tey bëggatuma la fi gis nii rek ngeen di def bëgg dërëm te doo leen sonn dugg ci kër yi di sàcc man moom bëggatuma la fi gis kenn raxuñu.
bi ma waxee loolu nag ma am lu ma bett ma jaaxle bés bi nu ma ko doon xaaree may xalaat ma ne léegi nan laa war a def waaye ci laa jékki-jékki ma fomp samay rongoñ ma ne su sooba yàlla même bu dee 10 000 laa yor dinaa xool lu ma def samay doom moom duma leen musa bàyyi ñu xiif ci noonu nag dafa mel ni yàlla loolu la doon xaar ci la sama bët yi teggoo ci bisaab yi ma defaroon ma ne xaar 10 000 yi ma yore ma dem defari bisaab jaayi ko ci laa demee ci marché bi ubbe na taabal nekk di defar bisaab di ko jaay maa ngi fàttaliku ndeysaan premier jour bi maa ngi jaay 200 francs ma kontaan waaye nit ñi bi ñu ñëwee ba mos sama bisaab bi ñu neex leen nee naa la bi mu jàllee une semaine ma commencé di jaay 10 000 ba may denc 1000 francs bénéfice par jour ma dem bi mu demee ba am 1 mois ma commencé di jaay ay 10 000 par jour su ma doon wàcc damay ndugg façon ndugg bu ne ma ñëw indil ko samay doom ma tàmbaliwaat di dund waaye benn bés ni may wàccee noonu maa ngi fàttaliku maa ngi jaay jour boobu 20 000 francs ma daal di dajeeg benn xale bu taxaw ci diggu yoon bi muy jooy jooy yu metti ma daal di koy laaj mu ne yaayam dafa feebar daf ko joxoon benn ordonnance bi xeex ma xool ordonnance bi muy 17 000 ma dem ma ànd ak moom ci pharmacie bi ma jëndal ko ma ànd ak moom yóbbu ko kër ga loolu nag jàll ay fan ma nekk di jaay di am bénéfice di denc may jëndal sama doomi jouet ma commencé di dundaat waaye ni ma doon jaayee noonu tamit ci marché bi ñi ma dendaloon noonu ñoom it ñu gis ne que man maa ngi jaral lu bari ñoom it ñu commencé mex ñoom ñëpp ñu daal di mànkoo ñu ne naa jëlee sama taabal bi foofu ndax dama leen di xañ a am seeni client ci lañ ma newee nag 3 fan lañ la jox nga jóge fii bés boobu maa ngi fàttaliku maa ngi ñibbi kër gi di ne man de recommencé naa damay dem rek ba affaire yi commencé baax ba ma defee ne que maa ngi dund lu neex rek ma commencé daanuwaat ci suuf ay recommencé naa nan laay defaat ba ma dégg ku may woo ma gis xale boobu ma dimbale woon mu ànd ak kenn ku góor kooku nag mu remercier ma ci li ma defoon ma ne ko loolu sama warugal la nit dafa war a dimbali nit mbokkam mu ne ma yow dégg naa kat waa marché bi dañoo bëgg a jëlee foofu sa taabal te tey ji laa ko xam parce que dama ñëw di la laajte ñu ne ma nekkoo fa waaye xamal ni ne man am naa sama benn xarit bi nga xam ne moom mooy loué cantine yu gën a baax ci marché bi dinaa la ci utal cantine te su soobee yàlla dinaa wax ak moom doo ko fay dara ay weex ci nag la ma utalee benn cantine boobu nag bi ma fa nekkee dafa mel ni yàlla loolu la doon xaar ma tàmbalee am client yu bari yuy jóge fu ne ma ne la benn at laa fa am ma ut 7 employés bénéfice bi di bëri ba man ci sama bopp sa dama doon jaaxle ci noonu 2 at bu mu jàllee ma daldi ubbi sama usine bu njëkk bi ci juróomi at teguwaatee ma ubbi sama 2e usine bi ci laa jëndee sama kër bu njëkk bi fu mu toll nii maa ngi def sama doomi ci condition yu baax waaye taxul tamit sama usine yi ak liggéey bi maa ngi koy def fu ne ci àdduna bi fu mu toll nii am na ay collaborateurs ci àdduna bi yépp muy Chine muy États-Unis muy Corée muy Asie muy Europe foo xalaat yor naa fa ay collaborateurs yor naa tamit ci dëkk bi luy nekk ay dizaine d'usines sama employé yi fu mu toll nii léegi moom mën naa nekk ne dina nekk ay 10 000 employés. Mariama man moom lu ma mën a wax rek que kontaan naa ci yow bu baax a baax te maa ngi lay remercier bu baax a baax ci li nga ñëw fii ci plateau bi ak li nga partagé sa dund ak ñi ñuy seetaan. Aïssa man it maa ngi lay remercier bu baax a baax ci li ma invité nii maa ngi remercier tamit téléspectateurs yi ñuy seetaan yépp.
waaye Mariama balaa ma lay bàyyi nag dama bëgg am loo ñu nettali ci sa maam ci lu mu la doon nettali wala ay astuce yu mu la doon jox. wax kay Aïssa wax nga dëgg mais loolu moom dama si sawar loolu xanaa rek ma nettali leen histoire bi nga xam ne dama ko doon nettali saa yu ne. Moodu ak Duudu muy ku nay ki ak ku yéwén. Moodu ak Duudu nag ay seex lañu seen papa bi mu gaañoo nag daf leen bàyyil ku ne fukki nag ak terrain ci noonu nag Moodu nekk nit ku baax fukki nagam yi mu yore woon yooyu bi mu demee ba mu am fukki at fukki nag yooyu rek la yor waaye taxul da doon toppatoo nag yi di toppatoo njabootam di toppatoo boppam di jàppale ay néew gi doole waaye Duudu foofu fukki at fukki nagam yi dal di nekkaat téeméeri nag waaye moom du jàppale kenn du ci lekk du ci naan du toppatoo njabootam du toppatoo kenn. ñoom ñaar nag nii lañu doon dundee. taw suba bëccëg guddi ngoon man xawma lu muy taw rek nawet rek laa bañ bu xasee ba ñëw rek sama jàmm jeex na te xoolal lii senn yi may wax muy gën a yokku barki démb maa ngi dox luy mo juróomi waxtu dem ba ci àll bi jël bant yu gën a dëgër daaj naa ba sama loxo yépp dagg nañu yàlla ngir yàlla yënal ma taw bi arrêté ko tey du ma nelawati. xoolal ma lii rek ñetti peppu gerte faatu gerte moom moo ci raw ñëpp dafa bëgg ba jaaxal ma bu njëkk ba dama doon jënd laxasu gerte ñaar fukk ma añ ci reer ci ndékki ci xoolal lii démb man dama ci reer rek lii de moo ci def dama xamatul nu may def waaye moom mënuma jënd ñetti yoon gerte moom ñaar fukk moom mënuma ko def woy may waxati dàll bi di ma jëmati man fi na feer yi sa dañoo njoogaane. démb nelaw naa ba biddanti sax yàlla jërëjëf gis nga bu tawee suuf si day naat garab yi nooyi xaar ma ñëw ndekki sax tegu ci yoon bi. xool ko fu mu toogati rek bu dee mën la de dërëm doo ko laal nii rek ngeen di def di profité ci nit ñi rek ngeen mën. Moussa yaa ngi toog waa démb dem naa ci école ba inscrit naa la école buy tijji ngay dugg te neel sa yaay bu mu ragal dara ci li ma ko doon jox nee naa ko man dinaa ko assuré yow moom demal école rek waa am tey moom 200 rek laa fi yor. Duudu jërëjëf dina ko wax sama yaay. waa man sama ripaas bi léegi mu jeex di ñetti saaku rek a des xaar ma ñëw commandé waat ripaas. téeméer fukk ak ñett waa ana nag góor fan la war a nekk mu ngi nii téeméer fukk ak ñeent téeméer fukk ak juróom. waaw docteur mbaa jàmm soxlawu ma la woon de. Modou il faut nga xam te dafa am benn épidémie bu am dëkk yi nekk ci alentour yëpp seen nag yi ñu ngi dee benn épidémie bu ko raw la léegi nag yow il faut nga jël garab yi benn 100 francs rek lay jaar léegi nga jënd ko pour sa nag yi ok tu as compris Modou. lan ñaar fukk nag bu ne docteur bul eggali luy mot ñaari junni loolu yàlla tere man kay jënduma téyal say garab soxlawuma say garab ma ne la naanuñu dara. mais Modou il faut que j'insiste c'est pour ton bien. docteur waxtaan na neex boroom kër bo nee naa la soxlawuma say garab ma ne la nañu dee bugguma demal. docteur. léegi nag yow il faut nga jël garab yi benn 100 francs rek lay jaar léegi nga jënd ko pour sa nag yi. waaw jox ma garab yëpp
ah du ne nga yëpp moo koy faj ah fagaru moo gën faju du yaax ma affaire yi kay man jox ma rek te cherul sax bu ne 100 francs ah fagaru moo gën faju bi weer jàllee nag li moo xew wax leen ma damay gént non ci gént laa nekk lii mënul nekk dëgg non damay gént lii ay gént la gént la Duudu li ma lay wax nii doo ko gëm association des sàmmkat amul fu ñu warul garab bi amatul fenn bi ma leen waxee yow yaa ko yor nee nañu bu ci ne 50,000 lañ ciy fay bi ma évaluer affaire bi 10 millions lay nekk nee nañ dinañ la yónnee chèque bi 10 millions ah loolu xéewal la loolu moom xéewal la moom xalaatuma ko woon waaw kay Mariama man moom jigéen ju mën góor laa lay tuddee maa ngi lay gërëm bu baax nag ci ñëw bi nga fi ñëw ak sa dund bi ñu nettali waaye tamit ak histoire bu am solo bi ñuy wax bi ñuy wane ni bëggee baaxul léegi nag du ñu def lu dul dalal suñu deuxième invité bi waa Aïcha gis nga rek ndekk li ma la bëgg wax tëdd naa ñaari at ci li xewoon waaw kay Modou balaa ñu dugg ci émission bi balaa ngay tàmbalee nettali dangay bàyyi ma présenter la téléspectateur. waaw Aïcha wax nga dëgg dama war a présenter wu ba pare man maa ngi tudd Modou waaw tey dama ñëw pour nettali leen benn histoire boo xamante ni man ak sama xarit la. salaamaaleykum mbokk yi Aïcha nag mu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar bu baax a baax di leen dalal nag ci seen numéro bu bees bii di yeetal di dalal nag tey suñu plateau bi suñu gan bu am solo bi di Modou dalal ak jàmm ci suñu plateau bi. maa ngi leen di nuyu di leen gërëm yéen ñëpp ci seetaan bi ngeen di seetaan. waaw kay Modou léegi bon dangay bàyyi rek ma commencé histoire bi comme ni ma ko nettalee woon après yow ma bàyyi la nga eggali yow da nga ne yow ak sa xarit bi Duudu depuis ngeen nekk xale yéen a doon ànd yéen a jàngandoo ndax moom benn tantam bu nekk Dakar moo ko yaroon waaye papaam ak yaayam ci dëkk bi la ñu nekkoon bi ngeen jàngee amandoo entrée en sixième certificat ba ngeen amandoo bac ci nag ngeen def ay concours amoon leen ci noonu yow say waajur ñoom amoon nañu xaalis ñu daal di lay ubbi benn boutique moom nag ci la delloo dëkk ba mu ne day dem bayi ji wala dimbali papaam Duudu nag bi mu delloo dëkk bi dem pour dimbali papaam ci la ay étranger daal di ñëwoon foofu di def ay financement bi ñu ñëwee nag ñu gis ko njàmbaarteem bi ak te dafa nekkoon nit ku nga xam ne dafa jàng léegi nag ci lañ ko financé alal bu bëri ci alal boobu nag la defee ay tool ubbi ay bitik ci diggante bi nag moo tax ci la xaalisam meññee bu mu nekkaat millionnaire. ñun ñoo doon ànd ba nu ñu nekkee mag ba ñu amee bac nag ñu séparé wu man ma dem Dakar tijji fa sama boutique di jaay moom nag amul woon lu muy def parce que ay waajuram amuñu woon après ci la daal di delloo ci dëkk ba jamono jooju nag déggatuma ko ba muy am fukki at amatuma benn nouvelle am mënatuma ko dégg waaye dafa am benn bés sama jabar ñibbisi mu ne ma nijaay est-ce que xam nga dara ma ne ko waaw mu ne ma sa xarit boobu nga doon wax waaw mu ne est-ce que xam nga ni boutique bi nga yore moom moo ko moom ma ne ko luy loolu ma ne Duudu bu nga doon àndal di jàngi ndekk boutique yi nekk fii yëpp moom mooy boroom dégg naa léegi multimillionnaire la mi ngi yor kër goo xamante ne mu ngi yor jabar bu gën a rafet ci dëkk bi moom moo ko takk am na ñaari doom boo gisee foofu boutique bu mag bi mu fa yor nijaay guddi googu yëpp nelawuma ma toog di xalaat ma naan waaw lii doyul waar Duudu mu noonu nga xam ne amul woon ay waajuram yoruñu woon nga xam ne même ba mu amee bac amul woon sax lu mu jëlee kaar pour ñibbi mu dellu dëkk ba bàyyi léegi ñu bëgg ma ne am na alal bu boutique bi ma yor nii sax moo ko moom ci laa newee lii moom du nee nañ ma plateau la nekk il faut ma dem xooli lan la. waa kay Modou bon dangay bàyyi foofu ma leeral ko tuuti yow bi la sa jabar waxee loolu ba nga xalaat que yow da nga bëgg a dem plateau ci nga demee foofu waaye yow bi nga demee waxoo Duudu que yaa ngi fa da nga ñëw nga ubbi boutique ci wetu boutique am léegi bi nga ubbee sa boutique lan moo xew. boutique bi amul nu ma deful waaye mënul fexe ba dox def naa ay publicité woo naa nit ñi fu nekk waaye dara taxul mu dox
ni ñëpp daanuñu ñëw ci man ci moom rek lañ doon dem ñëpp doon naan Duudu bu maanu bi Duudu bu maanu bi. waaw kay Modou yow bon sacrifice yi nga def yëpp gis nga sa yow sa boutique jarul te moom Duudu mu ngi jaral bu baax a baax léegi yow bi loolu amee lan nga def. man nag ma gën a mer ci noonu nag laa demee ci benn coiffeur ma ne ko na ma changer sama look ma defar ay moustache defar lépp ba mu rafet ma ne ko nag bagage yi mu yore bu ci nekk na ma ci jaay benn bi ma jaayee benn ma dem ba sama kër ma jël changer yépp ma defal ay faux peinture ko indi waatal ko ma ne ko ñi ma ko waroon jox ñooñu nee nañ bëggatuñ ko bi loolu jàllee nag waa dëkk bi tàmbalee di jënd bagage am waaye ñoom dañ koy jënd waaye buñ demee ba commencé ko utiliser buñ koy raxas peinture bi day dañ ndax peinture bi ma ci defoon baaxul waa dëkk bi nag ñu tàmbalee mer ñoom ñëpp nag ñu ne kii nag léegi nekkati turian la képp ku dajeek man nag ba wax ma ne leen kii ngeen di gis musul jub ci noonu nag la meeru dëkk bi yëpp dajaloowee daal di mer daal di koy woo génnee ko dëkk bi. waa léegi yow bi nga jëlee nga falsifié marchandise am jël ay faux nga defaat ko ci boutique am ba mu jaay ay nit ñu bëri mer ba ñu génnee ko dëkk ba léegi yow bi mu génnee yow lan moo xew si sa bor. waaye ndeysaan ba loolu jàllee ba mu demee ba commencé di jaral boutique bi meññi mu kontaan ba dee dem jëndiwaat beneen kër nekk fi maag sama jabar mu kontaan. waa mbokk yi defe naa que ñun ñoo ko déggandoo Modou nee na bi Duudu demee ba mu am ay fan moom ci la tàmbalee di jaral bu baax a baax foofu ak ñaari weer dafa jaral ba nga xam ne que dafa ut kër gu baax mu dëkk fa moog jabaram mu daal di kontaan loolu waaye tamit Duudu moom lan moo ko dal. Duudu moom ca bés ba dañoo ñëw ñu génne ko biñ ko génnee ñu jël xaalisam bi mu yore woon yëpp ñu daal di koy gelé fu mu toll noonu nag mënatul woon def dara ndax waa dëkk bi dañ ko mere woon moom moo doon nit bi nga xam ne moom lañ fa gën a naw gën ko fonk moom nag ca bés ba ndeysaan ci suba teel lañ ko génnee këram boobu jotul jël dara jabaram rek moo jëloon benn paña def ci tuuti lekk ci noonu nag la ñu nekkee di dox xamuñu fi ñuy dox suba ba guddi lekkuñu naanuñu ba yàlla def ñu egg ci benn àll bi ñu eggee ci benn àll ci la ko jabar ji newee fii puisque ñu ngi ci àll mën nañ fi fanaan ba suba waaye gis naa ne kat xale yi xiif nañu même man mii xiif naa yor naa fi ceeb ma defar soom bi gis naa dex tamit jege na fi ñu jël ci ndox soom bi moom yomb na defar ci la ko Duudu newee loolu de li nga wax li lu baax la toggal soom bi ñu lekk ko jabar ji nag bi mu toggee soom bi bu muy waaj a ñor ci la ñu jékki-jékki ñu gis benn paa ñëw ci seen wet kooku nag ñëw di jooy daal di wax ak ñoom ne leen moom jabaram dafa feebar te toog nañu ñaari fan lekkuñu naanuñu te juróomi doom la yor jabar ji moo doon toggalal doom yi bi mu waxee loolu nag ndeysaan Duudu moom ku baax la mu ne jabar ji jëlal soom bi nga togg nii nga jox leen ko jabar ji daal di koy ne ñun amatuñ fi ceeb xale yi ma dindi leen ci tuuti mu ne ko déedéet ñii toog nañu ñaari fan lekkuñu ñun moom benn fan rek la ñu toog suba ba ci suba man dinaa yeewu teel ma dem xooli lan laay jox xale yi moom xam naa bu ñu leen naxee rek dinañ nelaw ci la ñu jëlee nag sombi bi ñu daal di koy jox paa bi ñoom ñu tëddee xiif bés boobu bi ñu tëddee nag ndeysaan ba suba jot xale yi yeewu seen biir yi di métti ndax kat tàmmuñu loolu ñu nekk di jooy ci la Duudu jógee mu ne mu dem ci àll bi xool mën na am mu gis fa fruit wala dara mu jox ko xale yi ni muy doxee noonu ci àll bi nag ci la dajewaat ak paa bi nag ne ko yow ku baax nga ku laabiir nga waaye xamal ni lépp nit loo def rek loolu lañ ngay fay téyal cin bii xamal ni cin bii bés boo ci toggee saa yoo ko laajee dara loolu bés bu ne dina la ko jox bi paa bi waxee noonu nag Duudu di bëgg laajaat paa bi loolu lan la firi ci la paa bi réeree moom nag mu daal di jaaxle mu ne waa man damay jombi wala jombi mu ne xëy na démb li xam naa li ma nelawul la ak xiif bi ma nekkee moo tax ci la delloo ci jabar ji bi mu delloo ci jabar ji ñu daal di togg fekk ñoom tuuti ceeb lañu fa yore woon cin bi daal di fees dell jabar ji daal di waaru ni ko waa yow moom man dama waaru man pepp ceeb laa fi yore woon te léegi fu mu toll ni gis naa ko cin bi fees na dell ci la ko Duudu newee man de paa bi daf ma ne woon cin bi lépp luñ ko laaj mu defaral ñu ko ci noonu nag la jabar ji newee bon kay nañ ko laaj gi nga xam ne moo gën a fort ci àdduna bi nañu wax cin bi rek nañu jox or fi muy waxee loolu rek mu gis ko cin bi fees dell ak or bi nga xam ne moo gën a rafet ci or yi nekk ci àdduna bi yëpp ci noonu nag la Duudu newee lii kay xéewal la léegi nu ñuy def nañu dem beneen dëkk cin bi saa yu ma xëyee ma koy laaj or mu ubbi boutique di jaay or
ci noonu Duudu daal di ubbi boutique am ooram yi ni ñu rafetee nit ñi di jóge ci àdduna bi gi ñëpp di ñëw di jënd ci moom mu nekkaat tamit nit gi nga xam ne moom la ñu gën a naw gën a bëgg ci dëkk bi mu amaat alal ba mu ëpp alal bi mu amoon ci nag la Modou tamit benn bés la toogee jabar ji ñëwaat daal di koy wax. ñetti weer jàll rek sama jabar ñëwaat ne ma yow gis Duudu moomu jógee fi woon dafa gën a bëri alal moom daal nee nañu dafa am ndeke benn paa bi nga xamante ni moo ko may benn cin bi nga xamante ne lépp loo bëgg rek dala koy defal ma déggati loolu ma toog ñetti fan yoo xamante ne lekkuma naanuma ma ni il faut ma delluwaat ci moom. waaw noonu yow nag bi nga yëgaatee que dafa gën a am alal danga delluwaat ci moom waaye bii yoon bi nga demee danga ko ne xaritam Modou nga. bi ma ñëwee nag wax ko xam naa ni moom xol bi mu yor dafa baax mu tegal ma ci amul benn problème yow li nga bëgg rek man dama ciy taxaw te man bëgguma am dara fekk yow doo ko am jëlal cin bi du nee nga yow da nga am problème pour jaral jël ko nga yóbbu ko pour ay fan boo ko jëlee fii ak ay fan lépp loo ko laaj dina la ko defaral man mun naa la ko abal weer ba nga lijjanti fay say bor ak lépp li nga xamante ne danga ko yoreel ay nit après nga indi waatal ma ko naka noonu ma génn rek ma reetaan ma ne sama xel bu soobee yàlla de cin bii dootoo ko jotati bi ma demee nag ba jël cin bi teg ko ci xal ma wax li may wax ba pare rek cin bi explosé. cin boobu bi mu explosé Modou lan moo xew. waaye ndeysaan bi ma tëddee feebar ñaari at sama kër googu lakk na sama boutique lakk fekk boobu sama jabar ak sama doom kenn nekk fa woon man boobu fekk maa ngi en coma mu jël këram bi nga xam ni moom la yore woon dugal fa sama njaboot muy sama jabar ak sama doom mu jël boutique bu mag daal di koy jox sama jabar boutique am bu mag boobu nga xam ni moom la yore woon mu xaaj ko ñaari xaaj mu jël benn partie bi jox ko sama jabar mu yóbbu ma bitim réew faji ma lu ma dégg naa 200 millions fere na ko ci ay Aïcha nit lépp loo yéene sa bopp yéene ko sa moroom loolu rek a tax tey ma ñëw fii wax ji ndax moom li ma ko def lépp bu nekkoon nit ku bon kon tey duma toog fii di nettali lii. waaw kay Modou man moom dama lay sant bu baax li nga ñëw fii nga wax lii ndax kat du lu yomb te du nit ku ne mooy juum ñëw di waxaat li mu def loolu moom dañ la ci remercier bu baax a baax waaye dama bëgg wax rek léegi yow lan ngay tàggatoo ak téléspectateur. li may tàggatoo rek dama koy waxaat gis nga nit lépp loo yéene sa bopp na nga ko yéene sa moroom. mbokk yi defe naa ne que ñun ñoo ko déggandoo te Modou lu am solo la wax nee na kat nit lépp loo yéene sa bopp yéene ko sa moroom te nit ay garabam Modou nag maa ngi lay remercier bu baax a baax ci ñëw bi nga ñëw fii ci suñu plateau bi ñun nag lu ñu def rek lu dul tàggatoo maa ngi leen di ñaanal ay xiiwal yu bari di leen jox rendez-vous nag ci suñu émission bu bees bi di ñëw ak invité bu bees bi di ñëw nekk leen ci jàmm ba beneen yoon jërë ngeen jëf ci seetaan bi ngeen di seetaan